أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu del siwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ay leer ak i njariñ ñu di ko toxal ci téere yi sëriñ alxaaji Mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér bokk yi nu ngi ci téere bii di addiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaani sëriñ Tuuba xaajub juróomeel nu fas yéene dikk ci ndénkaanu fukkeel ak juróom-ñaar bismillah jëfinu sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu jëfinu sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahu ndénkaan li ci loolu lay wax am na ku ñuy wax Abdullahi Ndar mas naa gis sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu bim nekkee ci géej gi mu laaj ko maanaam sëriñ bi laaj ko fu mu dëkk ca réew ma mu ne ko Ndar Abdullahi Ndar moom mu wax sëriñ bi ne ko Ndar laa dëkk mu ne ko boo delloo nga laajte Ibra Faal sëriñ bi ne ko boo delloo nga laajte Ibra Faal ne ko sab sëriñ nuyu na la sëriñ alxaaji Mbàkke nee nañ loolu gannaaw juróomi at yi ci lañ tàmbulee xam ne sëriñ bi faatuwul ndénkaan lii nag wér na maanaam bi sëriñ bi waxee Abdullahi Ndar moomu ne ko boo delloo ci réew ma nga laajte Ibra Faal ne ko sab sëriñ nuyu na la sëriñ alxaaji nee nañ loolu gannaaw juróomi at yi maanaam ci lañ tàmbulee xam ne sëriñ bi faatuwul mbokk yi bu ñu toppee ndénkaan yi danañ gis lu mel noonu ci ay ndénkaan yoo xam ne maanaam tubaab yi waxoon nañ ne sëriñ bi daf fee bàyyi ko ba bindoon bataaxal ba ñu bari jàpp na loolu jàpp ne loolu am na ndax sëriñ bi def na samaaniya hijajin maanaam juróom-ñetti at yu manki lu néew sëriñ bi def na ko ci tukki bi te am na ci at yoo xam ne nag xamuñ ci moom dara am na ci at yoo xam ne xamuñu ci sëriñ bi dara ndax tubaab yi joxewuñ benn xabaar ci réew mi fii buy xamle mbiri sëriñ bi te tubaab yi ku ñu mës a yóbbu bokk yi say bokk fàtte la tubaab yi ku ñu mës a yóbbu rek ku ñu mës a jële fii ci réew mi yóbbu la ñu fàtte la sëriñ bi rek moo dem dellu si bokk yi nañu xam ne sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim moo ñu dimbali dugoon ak dem gi wolof nasaraanu te kun billaahi ñépp dem niiraanu dugoon ak tukki bi bokk yi kenn du tal dara jàmm du am waaye sëriñ bi moo ñu may jàmm ji ñuy dund ak tawféex ji ci tukki bu réy boobu mu tukki woon indaale xéewal gu bari yàlla nañu ko yàlla dollee fayal Cheikhul Xadim nu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak juróom-ñett sëriñ Baaba Mbay nee na sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu jiite na leen naafila ca Sànnuusi weeru koor li tàmbalee suuratu baqarati ba xulla aw law jitukum bi ahde mimma wajadtum alayhi abaukum ba ci isib jooju sëriñ alxaaji Mbàkke nee na xëy na sëriñ bi daf koo yemal foofu ngir sabab bu ñu xamul xëy na sëriñ Baaba Mbay moomu moo yem foofa ci naafila ga wallaahu alam mbokk yi sëriñ bi mu jógee ci tukki bi jaaroon na dëkk bii di Sànnuusi te sëriñ Siréloo fa la woore weeru koor bi mu jógee ci tukki bi am nay ndénkaan yu indi woon yuy xamle loolu wala bu ñu toppee ndénkaan yi dañ ko gis ñu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak juróom-ñeent wax nañu ne sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu bi mu jógee ci géej gi bi muy ñëw ba tolloog daarul mannaan lañ ko ne lii mooy kër maam Cerno sëriñ bi ne wallaahu yadhu ila daari salaam sëñ laaj Mbàkke ne ndénkaan yi wér na wallaahu alam yàlla suñu boroom saan ci dégg topp sëriñ bi daaru salaam fala fekkoon maam si Anta Mbàkke mu defal ko ngan googu ngeen di dégg